li nga xamante ni mooy manifestant yi wulee ñaay ndax fii depuis démb ba tey dégg ngeen mbokk yi foofu nga xamante ni moom moo nekk ca Guédiawaye tamit xale yi ñu ngi yëngal ca poste Thiaroye buntu Pikine jàpp li nga xamante ni moom mooy Grand Yoff foofu tey ji doomu adama nit mënu faa jaar waaye gis nañ ne fi mu toll nii situation bi commencé naa compliqué ci mbir mi kon Baye Cheikh bu ko defee mën nañ avancer tuuti ndax policiers yi nga xamante ni récupéré nañ actuellement le terrain ñu avancer tuuti waaye gis nañ ne tamit l'utilisation des cocktails Molotov moom mooy taal lu ci bëri yi nga xamante ni xale yi ñu ngi ko yor waaye gis nañ ne bu mbir mi demee noonu gis ngeen waaye takk der ñoom fi mu toll nii ñu ngi dugg ci koñ yi ngir fexe jàpp xale yi nga xamante ni ay way manifestant lañ gis nga leen noonu ñu ngi ci coin yeeg recoin yi ndax xale yi fi mu toll nii dañoo commencé tasaaroo waaye gis ngeen daanaka situation bi ni nga xamante ni noonu la demee bu ko defee kon fii Baye Cheikh fi ñuy commencé fi lañ njëkkoon a taxaw waaye gis nañ ne xale yi tamit voilà fexe nañ ba gagné woon terrain bi waaye Baye Cheikh il faut que dama bëgg ñu avancer tuuti ñu wan li nga xamante ni ay dispositif la xale yi yàqoon nañ ko fi voilà mu ngi nii Baye Cheikh vent bi nag bu contré dafay daal di metti